bayu ma ken ma ñu l'ensemble cd kagal muy arono bacci lu suñu mak tek mako ñu di sante ñepp di nuyu rewiss kay lay wax ndam tv limay wax ndam tv moy ndam tv sa kaw sa kanam di len ñaanal yalla neen doon télé bu mak parce que tay ñu fi jaar yo ay télé ni lañu démarré té man dama gëm né doomu tinjeer ci lu mu nekk né dama koy jappalé dama gëm né lu doomu tinjeer créé bo nekké maestro dañ ko wara tax sa loxo mu jëm kanam té ndam tv gis na né ñuy def liggéey bu am solo ci département de défense tay am ñuy bëru yo xamné daan am ci tinje daan ñu ko xam mais damay tok gis ko rop ci tebe ci bi ñu nekk ben jakk di woné julli juma ju ñuy julli ñu tek ko ñom diko woné lolu fierté lu ci ñun rawtina nak neen sol sen dal di séti responsable ci séti ndaw yi def politique parce que je vois que yéne def formation ci ndaw yi xamné dañuy politique té lolu dafa bax ci dëkk so demé pikine ñuy dégg yéne ndaw yi fa nek lu fa nek moy sen radio communautaire ñom ñoy fégn sen jeune batay jeune yoy ñu leen dégg fu nek waye jeune nak buñu jeune bu politique day nek jeune bu am engagement day nek jeune bu am xam xam day nek jeune bu am base politique day nek jeune bu yaru day nek jeune bu xam fu muy tak tankam parce que ñun ay modèle lañ ci dëkk buñu dëkk kon donc dañu wara joxe un bon exemple pour suñu rak leuk mo ñu fekk ci lolu motax sa suné muy instruire ci ndaw ñi ñu bokk nday bokk bay bay xassante bay xarambe dab ne ka nek feulé di def dafa bëgg def mu baax parce que dab na né tay suma togué tay gis kenn ki nek ci réseau am fu mu fété nek passif nek fenen nañu jappo xamné intérêt ñi moy jëm suñu kam so démé pigin tane dégg ñu na pigin tay na dem ties la même chose dem dakar la même chose kon donc ñun refuse quoi ay refuse quoi lañu ñun refuse ta yi nañu bolé suñu force pour mëna pousser suñu dëkk li fi mag ñi bayoon ñu mëna ko ful mu mëna dem élection yi nak moy doon élection yo xamné dama ci am yaakaar na buñu jogé teñe bu bess gisim bu bess toxin bu bess waxin bu bess lañu am kon donc ñun ndaw ñu ñu bokk nday bokk bay xamné wat gal ak yego yëkëti do pour teñe jëm ci kanam merci beaucoup merci jërëjëf